asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV itam fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm comme nañu leen ko waxe woon ci première partie ci reportage bi ñuy amal ñeel tukkib Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum fii ci Jolof ci dëkk bi ñuy wax Jéeri Birane Jéeri Birane wax naa leen ni fii la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy gane àdduna dëkk bi itam fii la borom bàmmeel bi tëdd gis ngeen la ko tàmbalee ca tabla Tiwaawan ba fi ñu jaar ba yegg si fii ci Jolof ci Jéeri Birane dara ump leen ci tey nag ma fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gis ngeen noonu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy jóge ne ci dalwaayam jël otom fas yéene dem fële ca tànt ba nga xam ni fa la ñuy amale gàmmu gi fii ci Jéeri Birane ren nag mooy at mu njëkk ñu koy organiser ndax dafa yemoo ak seen jumaa ju mag ji ñu koy inauguré Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ànd ak ñoom ci xew-xew yooyu yëpp ngir wan leen ni ci dëkk bi laa dëkk ñoom itam ñu bég ci lool. mu ngoog Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy mi ngi noonu wàcc na ci otom macha allah dox bu teey te ànd ak dal. nuyoog waa tànt bi macha allah ji doom daal dëkk bu ko am war a tiitaru kon nag yéen ñi dëkk ci dëkk bi tey def politique mbaa foo manti nekk ci Sénégal ca dëgg-dëgg war ngeen na laaj mbaa ngeen gëstu kan mooy Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ndax kat képp kuy def politique dañu laa rëddal benn wërngal ni la doo ko génn kon nag ki nga xam ne li mu gëm mooy fépp fu doomu aadama nekk ci kaw suuf war na la servir kooku nag mënu leen a yem. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy bu lay wax ambition yi mu am ci développement ak ay réalisation kenn mën a ko xàmmee ak ambition bu président de la république ndax kat néew na secteur bu Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy dugalul loxoom macha allah bi mu yegsee ci dëkk bi di Jéeri Birane alal ju bare bari la jël jébbal ko ki nga xam ni mooy chef de village bi muy participation ci gàmmu gi bi mu yegsee itam dafa tombeek waa dëkk bi ñu am mébét ci tabax benn daara bu nga xam ni dafay jàngale alquran ak xeeti xam-xam yépp mu ni leen daf ma bett waaye dinaa yëkkati 2 millions jox leen ko ngir ngeen tàmbali liggéey bi waaye xam leen ni lépp lu dëkk bi di Jéeri Birane dugal loxoom te muy njëriñu dëkk bi fas naa yéene ànd kook ñoom kon daal sëriñ bi yàlla na yàlla dolli la sutura ak tawféex ba say mébét nga mën ko réaliser ci anam bi nga ko bëggee. mii sëriñ bii di Ken Bougoul di jarbaatu imam mii toog def ñaan léegi damay faral wax ni dëkk bu ci nekk pékkub lay doon. doom ja mën naa tekkee fu ne ndax fa ko yàlla joxe xalaat na dëkkam fa ko yàlla maye dellu siwaat na ci dëkkam ndax tiitaram ak sagam tey mooy suuf sii mu raame dëkk bii mu bokk mu wane ni lépp lu ma yàlla sédd dëkk bee ma ko gënal donc Ken Bougoul noo ngi lay delloo ziar di wax ni doomu dëkk bi la yàlla génnee na ko waaye lépp lu ma am nag fii da koy daal di indi jërëjëf. juróom benn waxtu ci suba di 6 heures du matin tegal na ñeent fukki minute fii ci Jolof ci village bii di Jéeri Birane wax naa leen ni mooy tukkub cosaanam fii la borom bàmmeel bi tëdd waaye Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy du dem fenn te seetiwul gàncax gi segam moo dem ba Dubaï ca dëkku naar ya dem di seet seen àll yeeg gàncax ga fay sax waxumalaat fii ci Jolof nee na ma fuutiyu penc mi ci la borom bàmmeel bi daan daagu macha allah daan yanu bagaani laa xam ya daan ko yóbbu ca tool ya ma nga ca taxan ma nga ca sàmm ma Ken Bougoul ay image yu ko marqué lool mi ngi traversé ci kanamam ma bàyyi leen ngeen ànd ak moom suivre image yi.
macha allah mu ngoog kenn bëggul wàcc na noonu mi ngi jëm ci genn garab gu nga xam ni ñi ngi koy wax rat am nag yeneen i gàncax yu nga xam ni foog naa ni mbanta la boo xoolee dañu sax saxin wu rafet wër garabu rat gi ñàkkul sax ni sunu émission yi di ñëw njeem saf na yàlla daañu ci wax ndax daal ñàkkul ni ab joxoñ la jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy yegsi na nag fi mu war a wàññi ko delluwaat ca Dakar ca tabla Tivaouane kii di doomi borom bàmmeel bi mën ci tawat yi mën ci poche yi fépp fu mu jaar ci dëkk-dëkkaan yi da ngay foog ni ñoo ko gën a xam wala sax ñoo ko gën a sopp am na sax ñenn nat ñu nga xam ni seen cofeel ci moom mënatuñ ko téye dañu mujj rek bënn seeni bët génnee seeni rangoñ ngir cofeel gu wér te dëgg bu ñu am ci moom kii daal ku yóbbu xam ni rek ku yore weñ gu ñuulam di ko nabbe nabbee lu mu ko jaral rek ñun ñi yore ngalam pur jaral nañu lu ko raw kenn bëggul daal man su ma ko doon jox aw sant dama ko naan na sant ba fi waaye mbokku téléspectateurs yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dafa ni ma fuutiyu laata may génn dëkk bi faw rek ma jaar nag ci daara ji nga xam ni fa laa dale baa muy daara góor gi Ahmed Sy Mbeng yàlla ngi dogal góor gi faatu na waaye njaboot gi mu bàyyi ginnaaw ña ngay taxawu daara ja kenn bëggul ñëw nag saafanteeg ñoom waxtaan ak ñoom fàttaliku démb
هذا الزمان غريب. ألا يا رسول الله قل لي وجملتي فإني في هذا الزمان غريب. إذا قال ما قال المكرم شاذلي فراجع مقال القلب فهو طبيب. فإني رأيت البير والسود كلهم تداعوا لترك العلم ذاك محيب. وهم ينسبون الناسحين لظاهر توارثهم ذاك الكلام راتب. يا رسول الله قل لي وجملتي فإني في هذا الزمان غريب. يا رسول الله قل لي وجملتي. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi fii la ñuy yamandek yéen jëm sopp na yàlla ci sunu waxtaan yi di ñëw daañu waxtaan ak kenn buggul bu Serigne Moustapha Sy ci ay ponk yu wuute te yitteel leen lool. waaye ma leen di fàttali yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a janoog doomi borom bàmmeel bi ngir seeni soxla mbaa seeni tawat woote leen ci numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi ñetti numéro la amagul ñeenteel boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer bés yi muy consulter mardi la mercredi jeudi ak samedi 9h ci suba ba midi dimanche moom bésu paj la li ko dalee 9h ci suba ba takkusaan kenn buggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi tindu boromam ci soxla yi ak tawati jaamu yàlla yi te xam ngeen ni mi ngi ciy def ay résultats yu mucc ayib kon nag ma dig leen daje ba beneen yoon jaajeen jëf. فيه عيوب دعا وهي العلم المؤكد عندهم ومنتصب للغيب فهو لاعب. تبادل طرق والجدال حديثهم كما قال طروق جزاء مجيب. زمان البكاء من قبله كبراؤنا جنيد كزنجيلي فحق ناحب. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit
ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel توارثهم ذاك